Bismillahirrahmanirrahim. boo liggéey day bind Touba Moyen di ko laal ko abonné mboolem son bu ñu dugal wala vidéo bu mën di dugal dañ ci jot. Asalaamaaleykum mbokk yi gannaaw ba ñu sant yàlla julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaamuhu ñu ngi ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadou Bassir suñu borom guddal aw fanam te may ko ak wér te naa li mu maaral islam yëpp mu àggare ko ànd ak mbooleem taalibe yi ak mbokk yi nit yëpp ndax sëriñ Mountakha day dama koy wax mu bari ne bu ñu woon doomi sëriñ Cheikh Mouhamadou Bachir lu sëtub sëriñ Touba jukkaam ji rafet ak xam-xamam ak taalibeem rek doy na ko sëpp mu mën a jiite yoon rawte nag ba ci yeneen yooyu dolli ko kon ñaanal ko fan wu gudd ak wér-gu-yaram ndimbalal murid yëpp la waaye du ndimbalal moom rek mbokk yi ñu ngi am mbég bu baax ci teewe jataay bii nga xam ne am mbooloo moo xam ne dañoo nekkoon ci ab barab di ay tuut tànk di sàkku tuyaaba ba suñu borom defal leen tawfeex lañ ca doon yaakaar buñ amul lépp ñu am lañ ca fa ñu dem ba gimmi jamono gimmi ci xam-xam gimmi ci am xel wala bu ci waat ne dañuy delloo njukkal ka nga xamante ni moo leen doon teete jëf ci xëy na ne rëy na ci ñoom waaye man mi ko seqal la gën a rëy ci moom ndax wax dëgg yàlla jiwu ma leen lu ko jar te nii ñu ànd seen jotaay bi luy bëgg a mat fukki at mbaa lu ko ëpp waxtu jot nii lañ koy defee ci génnee seen alal def ci seen ñaq def ci seen doole def ci seen xam-xam def ci seen pas-pas ànd ko ak yar ak taalibe ànd ak di soññeente waxtu jot ku ci nekk gën a bëgg sama wax kon yàlla mi nga xam ne moo mën a kàttanal te mën a tawfeexal te mën a dimbali yàlla leen dimbali si doon leen a dafa tawfeex yàlla leen yàlla dëgëral ba li ñu yéene ci daara ji ak bëgg mu àgg fu ci nekk yàlla fa àgg waaye ma di leen fàttali ne téere bii ci boppam suñu borom moo waxoon ci alquran yi inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu lahafidun téere bii maa koy wàcceel sama bopp maa koy aar maa koy sàmm maa koy yéege maa koy sowal maa koy sëri maa koy ñëwal téere la boo xamante ne nii ak aaram mi ngi tàmbalee ca bopp suñu borom jëlee ci baytul izza indi ko ci lawhul mahfuz def ko ay tanjiim ci boppam ci di ko wàccee par xaaj fa mu jaare ci Jibril am na ci ay aaya wala ay saar yoo xam ne ay nangami junni malaayika ñoo koy am accompagné ko wàccee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci li nga xam ni bokk na ci kaaraange téere bi ci boppam ba tàmbalee ci bopp wàcc fi nga xam ne jinne yi dañ fa daan àgg ci kaw di déglu suñu borom dafa wàccee ay suhuban ay jum yoo xam ne dañuy dàq ñooñu di leen lakk ba dutuñu mën a continuer di dem sàcc xabaar yi asamaan yooyu inna kunna naqudu minha maqaa'ida lis-sam bu jëkk dañ daan toog ci ay barab di déglu xabaari asamaan di ko ñëw di ko jox kahane yi ñu di ko nett nit ñi la ñam xam waaye fa man yastami allaana yajid lahu shihaban rasada léegi ku taxawati fu jege jenn asamaan su jóge jiw boo xam ne mooy wàcc ñu sànni la ko mu lakk la mooy kon loolu xabasa boo xam ni wattu ko suñu borom wattu alquran waaye daf ko wattul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dënnam inna alayna jam'ahu wa qur'an fa idha qara'nahu fattabi' qur'an inna alayna bayan soo koy jàng ci boppam ñun ñoo warul dajale la ko sa dënn ñoo la koy leeralal ba nga mën koo xam ndax alquran ci boppam kat arrahman allama alquran xalaqa al insan waaye nag allamahu bayan bayan ci boppam bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am ilhaamul ilaahi la boo xam suñu borom moo ko yëngewal waaye wattu googee suñu borom wattu wax alquran moo ko jëlee biir Hijaaz mu wër ci Asie wër ci Europe wër ci Afrique ba ñëw réew mi ñuy wax Sénégal suñu mag ñu baax ñi taakan ko jëlee ko ci ay naar waaye saytul ñu ko yett ay ëllëg wut ay xalima xaraf yi nga xam ne ay xarafi arab la woon ci ñun ñooy xaajam ñu localisé ko defar ko loo xamante ni ba mu ne méngoon teg Sénégal yi li ñu war a xam ci làkk wala ñu defal leen ko noonu loolu ñu ci ay boole yoo xamante ni baat yu bëree bëri yu runge yi fasanti koo ñu boole ñu ko tënkal ñu ko téel ñu ko
ba jébbalaat ñu ko suñu mag ñi waaye Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ba mu ñëwee gàcce ngalaama moom fa mu ko fekkoon ñu xaw ko subantal lool xaw koo doyadal moo ko jël tëggaat ko andi ko waat ko ci beneen méthode boo xam ne nit mës koo xam kitaabu rabbi innaka alkitaabu wa fiika xaala saalika alkitaab kitaabun bihi narju min allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min alkarb téere la boo xam ne ci la ñuy yaakaar yërmande suñu borom waaye wa nanju bihi dunya wa uxra min alkarb njàqare àdduna njàqare àllaaxira yaakaaruñ ko mucc fenn fenn fu ci téere bi te téere la boo xam ne daf daan wax ne képp ku ci nekk na la bir ne yaa ngi bay ci sama tool te kenn du yeble ci ab toolam fàtte kaw ci dem añ mbokk yi téere yi sëriñ bi daana wax ne képp ku yàlla wërsëgale doom ji mën a mokkal alxuraan nga sàggane ba mokkal ko kaw suuf si xamuñu lu ko fi jàpp di fëgg suuf si suñ ko wasal am ne ndaw la ko mokkal daf koy foog yëkkati teg ci ab poojam di ko attaayaal di ko solal ay yéen netti naa fii léegi sëriñ Ndiaye Cissé ba mu bindalee sëriñ bi ab kaamil ba mu ko walee dama yëg ko sëriñ Massamba Diop Sarr ba mu ko yóbboo dane ko lu koo doon bindal kaamil mu lay jox mu ne ko ñetti téeméeri dërëm yi ngor ñetti dërëm yi ngor sëriñ Massamba Diop jox ko ñetti téeméeri dërëm yi ngor màggale ko wax sëriñ Touba ak alxuraan sëriñ Touba xëy na benn bis jënd juróom-ñetti téeméeri kaamil alxuraan mu fa fonkoon alxuraan ba biir kër njëriñ bi sooy dox di rëngi di bàkkoo ko nu mu tuddati mu dalal sëriñ Saliou àggoon na ci gone gu mas a wàcc alxuraan boo ko mokkalee dana la yokk juróom benn weer bala ñetti weer yoo xam ne otaan bi suñuy dugg yow a njëkk a dugg mu ànd ak yow xotti la ay yére ba mu fees dell ak gaal jënd lay dàll jënd loo bëgg suy lekk bokk ak yow suy la ki nangu ku la yónnee nangu ku la def loo dara nga doon ab góor sooy daw mooy la boo dawati dalal alxuraan nga yor alxuraan bi taxaw na waaye boole ci boppam ne say bokk nañ la teral nañ la faw waaye su noppee nag da lay wax yaa am suwa mokkal alxuraan daara ju la neex tànnal ci daara yi sama daara yi ñëw def nga jàngi fa xam kon Sëriñ Tuubaa dafa fonkoon alxuraan daf koo bëggoon daf koo jàppoon waaye ci boppam nag bëgg loo ko am njabootam xeetal ko ci waaye ñun ñu am ci xusuusiyan ak jagle boo xam ne waa Mbàkke Kajoor Sëriñ Tuubaa beral ci kenn ci doomi Sëriñ Mbàkke Kajoor yi muy Sëriñ Abibu cër boppam boo xam ne kenn fekk ko ci 1930 bi fi sëriñ bi bàyyi ko 27 sëriñ bi bàyyi fi ak njaboot bu ndaw Sëriñ Abdul Ahad Sëriñ Abdul Xaadir Sëriñ Murtala Sëriñ Saliou ñi tolloog ñoom ay at ci sët yi Sëriñ Modou Moustapha da cee waxtaan ak Sëriñ Mat Dem mu joxoñ ko Sëriñ Abibu nekk Sëriñ Abibu Sëriñ Mbàkke Kajoor jàng na téere bi ba xereñe ko xeeti xam-xam yëpp jàng na ko ba xereñe ko dégg na ko déggin moo xam ne damay jàpp ne bu ma ci rawutit àgg na ci fa ma ci àgg wala mu gën ma koo xereñ maa ngi ak yar ga ak taalibe ak dal ga lépp magale na ko soo ko joxee njabootu sëriñ bi loo ci bëgg dana ko ci def 1930 mu andi ko Tuubaa ci Daaru Xuddoos mu tàmbalee fa dafa jàngale mu defal fa néeg sëriñ Mbàkke Madina sëriñ Seex sëriñ Saliou ak sëriñ Abdul Ahad di dem seen kër nijaay di fa sooy di jàng ci daara ba nekk fa mën ngaa ñëw juróom-ñaar at Cheikh Moustapha al Karim làq fu ñibbi aljana waaye sëriñ Abibu ci boppam xam-xam bi ko suñu borom jox ragal yàlla gi ak sell gi sëriñ Modou Moustapha daane ko tegg rek sëriñ Basiru ne ko cëfit ni kii beru jamaana boo xam ne wër la laal fu ko yóbbu bul kay maa nangoo ci lam mi Seex Muhammadul Muntaqa mu ne keroog bi sëriñ Basiru indee sëriñ Abibu Tuubaa mu kër boppam gi mu dëkkee woon ci mbul la ne nañ waa kër gépp génn ñu jébbal ko sëriñ Abibu néeg ba ak kër ga ak bagage yi yëpp njabootu sëriñ Basiru dañ koo génn sëriñ Basiru dugal ci sëriñ Abibu daanaka sax moom la ñu xaar ñu sama doom sëti sëriñ baa ngi nii ñëpp day ngay fi ñu jàngale sëriñ Basiru bokkoon na ci li daan wax doomam ji ma ko waxaan ne la demal ci sëriñ Abibu jàngi risaala te ñëw jëm a liggéey te dara yow ci sëriñ Abibu tàmbali fa jàngale
Cheikh Mountakha mii nee na ñun ñëpp sëriñ Abdou moo ñu jàngal fi dégg naa ko ci sëriñ Cheikh moom sëriñ Mahmoudane sëriñ Maam Mor moom sëriñ Mourtala mi fa la génne doyoon na rek effort sëriñ Abibou mu ne génne na benn une seule personne mu ne sëriñ Abdourahmane Abdoul Koudous dimension boo xamante ni bu dee ca tasawuf kawe na ci ku xamul imaamul Junayd boo xoolee sëriñ Abdourahmane gis ko ca ku xamul imaamu Malik boo gisee ci fiqh gis ko ca ku xamul Sibawayhi boo xoolee ci naxwu gis ci sëriñ Abdourahmane ku xamul Aruud al-Qasraji yi boo jox wala ma xaari ma jaxate ma kala boo ci gisee sëriñ Abdourahmane boo ko ci xoolee gis ko ca ku xooloon tawhiid ñeneen ak ñeneen boo ko ci xoolee gis ko ca waaye ànd ak loolu lépp nag ku xool Cheikh Ibrahima Fall ci taalib boo ko xoolee Cheikh Abdourahmane gis ko ci kon doyoon na dimension Serigne Abibou nekk kenn la ko xam Serigne Touba ko tànn ngir mu ñëw doon mu jaddit jamonoom ci defar gi def Serigne Abdourahmane Serigne Abibou nekk mbul Serigne Bass nee na doyoon na rek Serigne Bassirou ne nañ defaral Serigne Abibou kër waaye dafa génn kër ga jox ko dal ni kër ga dara génn ca soxna Binta Jaxate menn moo ci génnee ak kaada ba ko Serigne Bassirou ne lu tax mu ne ko cadre bi Serigne Touba ma ko joxoon ma di ko barkeeloo mu ne loolu mënees na koo dégg waaye Serigne Mountakha ne waaye nag Serigne Bassirou lam defaloon Serigne Abibou njukkal na ko ne ko ñun ñii ñëpp moo ñu jàng Serigne Abibou ngay gis ko tàmbalee ci Serigne Abdoul Ahad jàngal ko jàngal seen jiili doom teg te ak Serigne Alain Ndiaye day wax ne Serigne Abibou wóor bu jàngiwut ci moom jàngee ci ko jàng benn mu jàngal la wala mu jàngal kala jàngal wala kala jàngal koo gis Serigne Abibou jàngal yoonu murid bu mucc ci Serigne Abibou sax erreur la ñàkk a jaar daara Serigne Abibou wala nga jaar ku ci jaar ci moom erreur kon barab bii ci boppam nañ xam ne ab pàkk la ci pàkk Serigne Abibou amul dara loo xamante ni moo du jóg ko yow wala keneen fii moom li fi nekk ku néew li fi xor-xoral ak toogale ci biir tool Serigne Abibou Serigne Abibou moom yi nga xam ne nag mooy tool bi wala mooy aw waar ci biir Serigne bi yàlla na bay tool bi ba mu set becc te naatal ko ba mu gën a naat mu góob ko mbelli ko te jéegal ko jaagal ko Serigne Touba radiyallahu anhu li may fàttali di ko tëjee dama koy jëmale ci tout tànk yi nga xam ne ñoom moom jotaay bi te nekkoon dama bëgg ngeen xam ne lu waay di wuyoo da koy wuyoo ay doomi daara ngeen génn ci daara man mii di seen jëw li may ñàkk solo diggante Daaru Muxti gi ak Touba ak Ndar fi laa yaroo ca baaru Serigne Abibou la ma doon gis ci Serigne Abibou képp moom laay jéem a roy am ma keneen ku ma roy keneen ku ma seqal ab xarit laal de waaye Serigne Abibou booy sama sëriñ moom laay roy nag waaye yéen pour tànk yi génne woon ci daara ji la ma leen daan wax moom laa leen di wax Sénégal may ko wuñ ay idole may ko wuñ ko ci góor may ko wuñ ko ci jigéen doy na rek tegtal ab royukaay ci Serigne ci Sénégal ko am Serigne Touba ci boppam doy na sëkk ñeeg siyaare feneen Alaaji Malik doy na leen sëkk ñeeg siyaare feneen Cheikh Sadou doy na leen sëkk waay sëñ nañ wattandi ko doon yi ay rapport ak ay fawukaay yu nekk ci biir Amérique sëñ bi doomu daara bu jàng alxuraan ba mokkal ko am na yoo xamante ni jaarul ci moom man nag li ma gëm mooy du ma ñu gën man ku may wax dama lay wax dama gëm yéen dong yi génne woon ci daara ji man ngeen ne moderne ba méngoog jamono waaye ci ab jaar ab dal ak xam-xam ak ragal yàlla ak si comportement boo xam ku leen gis xam ne dongay daara leen lu ngeen ca mën a doole ko ni ngeen ko ca doole rek waaye bu leen génne fii mukk ci daara ji ku génne te seeg yéen jàpp na yéen ci boppam da ngeen di jóge ci daasi wala ngeen da ngeen di jeet foyer wala day ay tiktokeur ngeen wala ay rapport ngeen ñuy xib xam sëñ bi dongab daara du yor ab jéeya dongab daara ci boppam du takk ay gags ak i lam dongab daara ci boppam day sol bu yiw defar boppam ba mu set su dee sëqal njëriñam ni mu Baye Fall yi dina ko raxas ba mu set ndax Baye Fall ci yoon wi la ci boppam taaru yoon wi la mooy samp yoon wi moo ko dëgëral moo ko yóbbu fu mu àgg waaye sëriñ bi am nañ ku ñu war a roy muy sëriñ bi bu dee jigéen ñi am nañ ko war a roy muy Maam Jaara
soxna Fall Sey soxna May ak ñeneen ak ñeneen mbokk yi àll gi ngi ñëw lépp lu waaye nekkoo lu dul ci njub da nga ne siiw génn ci te jéem a jël ci njub fii nag lu fi waaye indi loo xam ne ci bopp suñu njub wala melakaan loo xam ne daa génn ci lii yéey yaa kopp yokk feneen wala nga jële feneen waaye jële wax ci daal kon nag maa ngi leen di soññ seen pas-pas xam naa ko bu baax bëgg ngeen ma lool fonk ngeen ma lool yéen a ngi may jox seen alal yéen a ngi may woo léeg-léeg ñu woo ma ci bay jooy waaye nag liñ jëmbatoon ci yéen mbubb miñ leen sololoon bu leen génn fi mukk summi ko sànni bu leen génn fi mukk summi ko sànni ndax man léeg-léeg nga wax ak ni mu ne ma sa dongo yi de nit ñi yaroo yar bi baax na lool waaye nañ ci boole defaraat comportement yi te beneen bi ngeen jamono ji fii mu toll ñu di la yóbbu ci TikTok yi ci Séné bi nga sol loo xam ne bu ëllëg si biir ñaari fan ñetti at ñuy yénneeku say doom di ko gis mbokk yi dara jële te nag maa yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid caméra de surveillance suñu borom daf koo am waxuma nag di la installé ci saal wala ak barab bi ñu liggéeyee waaye foo mën di dox boo tëddee ne la ñu ngi ànd ak yow raqib ak atid sama yaari mbagg yi foo toll ñu ngi lay filmé ñu ngi lay bind mbokk yi góor ñi li ñuy wax nañ koy seetantal bi mu mujj di ko tëje mooy réew mi yëngu na jamono ji problème yi bari na waaye dama bëgg ngeen xam ne yéen jeunesse bii boo léegi yéenay doon imaam yi yéenay doon président yi yéenay doon enseignant yi yéenay doon docteur yi réew mi mboolem bu fi mel di nekk bu fi jógee yéen ak fi wàcca rik waay li ngeen bokk muy benn famille li ngeen bokk muy alquran li ngeen bokk muy tarixa murid rik waay waay bu leen ko ëppal fixé yàq nii Sonko nii Macky Sall mbokk yi réew mi ma am problème waaye problème bi gën a rëy jamono jii yoon wër a am ndax dafa bokkoon ci sifaatu saadiq al murid bi ixtisaar arbaatin bi ixtisaar nasamtuha sifaatu saadiq murid bi ixtisaar arbaatin nasamtuha xaw fasila fa ci njëkk ak sidqu fi mahabbati Seex Abad sëriñ bi li ñuy woote ñun bu dee dëgg la ci ñun buñ nee bëgg nañ Serigne Touba te ku ci nekk wéréen dawul ne Serigne Touba ci boppam du coono joo xam ne day tànn ku matul mu tànn nañ Serigne Mouhamadou Mountakha mi teg ko ci suñ kanam mbokk yi bu nee nii la nañ ne nii la daa am ci mag ñi koo xam ne dafa naa bu dul Serigne Makhtar benn jàng bu Serigne Touba masaane wax daa ñuul danaan kuk ñu ne ko tax mu ne wat naa ci yàlla bu génne day ñuul bu nee daa weex mu ne tàll ñu ne ko tax mu ne wat naa ci yàlla bu génne day weex bu xonqoon day weex mbokk yi jamono ñu toll foo xam ne bokk na ca la ma xool wa maahu sarbul ixtiyaari li ismi sànni bi la ankaari wa minhu tarku i'raadin walaw bi baatin am si ma xadraloo point boobu laa bëgg a taxaw mbokk yi diingat gi bari na lool diingat gi bari na lool te nekk système bi fi nekk ci ki ko jiite muy sëriñ bi radiyallahu anhu nga xam ne nekk yow bi kenn mu waaye su kàddu sëriñ bi di ko kondir doon ay bëtam di ko wax fii doon ay tànkam di ko doxal ma jaar fii mboolem koo xam ne am na loo ci ihraab loo ci xard loo ci ihraab bu boobaa ne la biir na boo gaaralee sëriñ Tuubaa nga gaar soo gaaralee ne la biir na ñàkk nga benn koy jàng rek mbokk yi réseaux sociaux yi ku koy seetlu di ko gëstu li ci yegg ñaaw na loolu ci ëpp waxante ji bool xastente ŋàññante saagante feeñalante ay secret loolu baax te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne kafa bil mar'i xayban bi an yuhaddisa bi kulli ma sami ayib gën a ñaaw ci nit ki lu mu dégg wax ayib gën a ñaaw ci nit ki lu mu dégg wax te jamono ñu àgg nañ ko xam lu waay dégg nekk lu waay dégg wax koo taxawal ba waxtaan ak moom ma nga lay filmé ma nga lay audio boo noppee mu sànni ko ci WhatsApp mbokk yi ni ñu war a def nañ góorgóorlu sàmmaat suñu làmmiñ xool ba xam ne ñu wax lu mu doon waaye nañ góorgóorlu sàmmaat suñu kàddu di ko segg Yonent bi sallallahu daa waxoon ne xolam ak jullit aji gëm day nekk ci xelam ak làmmiñam day nekk ginnaaw ak xolam su xalaatee dara ba noppi jox ko xel mu segg ba làmmiñ soo koo génnee daal ne xol naa sax day jiitu aw làmmiñam làmmiñam day jiitu am xelam ak xolam lu nekk ci aw làmmiñam rek
mu ne teel génnee ko su toogee ab diir xalaat ko xel mu rafet mu koy analyser xam ne lii kat rafetut xol ba ak di ko nangoo accepté génnee précité ko génnee ko sànni mbokk yi nañ delloo góorgóorluwaat te jéem a farluwaat ci ak taalibe te deelu farluwaat ci ak njullit te deelu farluwaat ci laxasaat suñu pas-pas yi te nàmmaat suñu xol yi ba mu gën a set tañ xam ne fii jamono bi toll ku moytuwul da nga lab da nga biir waaw te kat waxuma la nga gaañu saay bi képp ku doon maw mu yam ci doy na waaye da ngay gaañu boo xamante ni ba ëllëg yow ma xëy am jural seet te nag dafa am nit yàlla koo xam ne dafa wax ne wuxuumul awliyaa yi masmuuma deri nit yàlla yi dañ koo poisonné sëñ bi sa mbokkum jullit képp kenn waru caa nàbb soo làmmiñ di ca góor di ca wax lu dul noona waxuma laa kilifa diine goo xamante ne nii photo yi ba maamam toogoon moo fa toog soo agut ca dayoo ba tamit am na nañ ko yenkeewal yoo xam ne moom la koy xoole mbokk yi maa ngi sant bu baax a baax di gërëm di jégalu sama kilifa agsi na fi léegi muy sëriñ Abdou Wahab moom sëriñ Abibu bu ma jumul ba mu agsee fii ak taaliba la ñu waroon def moom bu ma jumul am déet kon la ñu waroon def mooy nag kàddu yi yemale foofa waaye ñu ngi nii bu baax a baax di ko siyaare tey bëgg bu baax a baax te di ko tatagal teew bi fi teewal njabootu sëriñ Abibu te waxtu mu jot ak mu jot ma di ko def ànd ak wayaf gaag dal gaag bëgg lu baax gaag sell ga ak dëggu gaag ngir yàlla ji ñu ngi ñaan yàlla ci boppam yàlla suñu borom guddal aw fanam te may ko ak wér te mboolem njabootu sëriñ Abibu te fa seen waajur wa tegoon seen tànk ñu fekk ko fa yàlla na leen suñu borom gën a nargal te gën leen caa nuural bañ ak yóbbu ci liggéey bi foo xamante ni kawe na njort ay jamono yu yàgg ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa barke Sëriñ Tuubaa ñoo ngi leen di sant bu baax a baax di leen ñaanal di ñaan suñu borom mu boole leen defal tawfeex te defal leen ndimbal te taxawu leen te sàmm leen te aar leen jotaay bi ñu toog képp koo xam ne ñëw nga fi aajo joo am yàlla ko suñu borom faj ci barke yonent bi barke Sëriñ bi koo xam ne dañ koy indi ràgg yàlla ko suñu borom saafara koo xam ne dañ koy indi woon tawat bi yàlla ko suñu borom saafara moo xam ràggi xol la waral ràggi yaram yàlla ñu mën a saafara yàlla ko saafara ñoo ngi jéggalu ñëpp tey baal àq ñëpp tey bala wax ñëpp tey sant suñu wëllëre yoo xam ne rawatina suñu Abdoulaye Seck moo xam ne ba ñu nekk ci ndax taxaw woon nañu lool ñu jotaay bi ñoo ngi koy ñaanal te di ko fàttaliku Serigne Saliou Sey moom Serigne Jili Sey mi ngi ci jotaay bi Serigne Abdourahmane Kane Serigne Abdourahmane Diro Serigne Cheikh Mbaye Serigne Mohamed Seck moom Serigne Saye Seck ak Serigne Pape Ndiaye Serigne Naar Ndiaye ñi ak suñu bàyyi yi nga xamante ni ñoom ñëpp ñoo bàyyi koo Tuubaa ni ko suñu Mbàkke waxee ànd ak lu mën di doon wax ji day gudd ba am na lu ci rax loo xam ne bokk ci wala leneen lu rafetoon xam na ko gàttal waaye sant daal mën doon sant maa ngi sant Serigne Ibrahima Samb ak mboolem njabootu càmmeen ci ñoom ñëpp ñu ngi fi ñoo ngi sant bu baax ba tey gërëm tey nuyu suñu mag yi Serigne Ndiaga Sène ak Serigne Ndiaga Diagne di nuyu waa dëkk bépp di leen sant di ko tàmbalee ci Baye Modou mi nga xam ne mooy borom dëkk di ko sant di ko gërëm di ñaan suñu borom guddal aw fanam te yokk ko ak wér te may ko kattan yàggal ci bu baax a baax ci kanam njaboot bi moom mboolem mbokk gi ci mbokki daaroo bayee na càllee coono ñëpp ba mu kenn ñoo ngi sant bu baax te ñaan yàlla suñu borom boole ñu defal tawfeex sa defal ñu ndimbal wasalaamaaleykum wa rahmatullah nañ jox sëñ bi mu bi Touba Point boo diggee day bind Touba Point nga laal kolos ba abonné mboolem si son bu ñu dugal wala vidéo bu ñu mën di dugal dañ si jot incha allah